laka daaru salaami rabbi wa tuuba liyakun rabbi fiima sa'uduni. auzu billahi mina shaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mboolem mbokki jullit yëpp di nuyu mboolem waa lislaam jëpp di nuyu mboolem tarixatul muridiyya bépp di jiital ci nuyoo bi sëriñ Muhammadul Muntaxa ayyadahullah wa nasarahu. di nuyu nag njaboot di jagleel nag ab nuyoo njabootu maam Seex Anta gépp di fab nuyoo bi di ko teg ci loxol sëñ Abo mi nga xam ne moo leen yebal moom mi nga xam ne mooy taxawu màggal Daaru Salaam gi ñu di leen delloo ci moom ab nuyoo bu gën a rafet di ko jotti loo it mu jotal ñu ko ci njabootu maam Seex Anta gépp rek. li ngeen di ñëw nag di ko fi dox si mooy diggante maam Seex Anta ak sëriñ bi rek. waxtu wi nag dafa xat lool ci man waaye ñu tënk ci li ñu mën a tënk rek ndax maam Seex Anta moom ku yomba xamle la ndax digganteem ak sëriñ bi xaas la ci amoon am ci it tawféexi boppam ndax fam tàmbalee ci digganteem ak moom mi ngi tàmbalee ci sëñ bi moo daale woon mbiram njëkk muy agsi ndax sëñ Mbàkke Anta mi mbokkal ndey ku tandu la woon moom ma xam ne jamono yi nekk pataar la faatu ñu denc ko ca njaañ bisu àllarba ca ku tandu la woon te am baatin lool dara def fu mu dajeeg sëñ bi ne ko ñaari jant lañ xëju duñ bokk feq yow mii yaay ki nar a feq loolu sëñ Mbàkke Anta daa wax sëñ bi. sëñ Mbàkke Anta moomee nag ba mu fi noppaloo loolu sëñ soxna bu laa ko taxale ba mu noppaloo nag sëñ Mbàkke Anta daal di maam Seex Anta soxna Anta maam Anta Njaay di ko liñ baaxoo di ko metti lool ak a jooy lu yàgg ndax lim xam ci sëñ Mbàkke sëñ bi ñëw ba ci moom mu ne ko danaa la defal ab cër boo xam ne dana tax lii ngay jooy nga fàtte ko danaa la defal comme danaa la andil koo xam ne dana mel ni kii sëñ bi boo la ko del te boobu yàgg na ña ngi ci waaw moom Maamor Anta Sali dafa yàggaat lool waaw ndax moom boobu mooy kii door a dem rek sëñ Mbàkke door léegi nag maam Anta Ndiaye tontuwut bég na ci li ko sëñ bi wax rek waaye wax na ci moom xelam ne boo jàpp ne loolu mënut a nekk nee na ku mel ne sëñ Mbàkke Anta mi daal waaw mënut a nekk sëñ bi te sëñ bi moom lu mu wax rek dana ko def guram du sànkar mukk léegi nag bi nga xamee ne si dem na ba maam Seex Anta toll ci ñu ñëw Mbàkke Bawol maanaam boobee bi sëñ bi tàmbali woote ci Mbàkke Kajoor moom ñu ñëw fi la ko fekk waaye nag bi sëñ bi ñëwee Mbàkke Bawol gii nag la ko doon tërbiye di ko topploo ci fas yi fu mu jëm mu ànd ak moom di ko jàppaloo ci genn fas bi di fas wi daw mu topp ci fu mu jëm noonu loolu la ko doon liggéeyloo buñ jubee lay mu sol mu jiitu boo lay metti daa am yoo xam ne amatut wax nga lay moom boo jiitoo waaw rek mu daal leer li sëñ bëgg mu summi mbubbam daal di gém dara ji mu yor daal leen lool ak boobu kay ndax danaa agsi fi mu seexee moo tax nga ngi ci nga xamee ne boobu addi nii
mu nekk ca loola ba am bis boo xam ne sax daa ànd ak sëñ bi di daw ba mu yàgg as soxna woo ko ne ko mu dem gisee moom mu ne ko waaw kii ni ngeen demee ci bokk nga di ko defal lii sëñ bi ne ko kooku waaw mel ne am na ko la taxaw di wax yow lu mu doon wax mu ne ko la ma doon wax de jëpp ma ci dara xam naa ne xam nga ko waaye lam doon wax de bu jëmee soow man maa ngi jëm penku man xam naa li may wut sëñ bi ne ko lam doon wax boo ci nangu woon dara rek fii laay tàkkali ko yow daal di mu wéy moom ci sëñ bi ba sëñ bi ñëw Daaru Salaam nag Daaru Salaam sëñ bi nee na Mbàkke lu yàgg te am njaboot gi ñu ne Mbàkke waaw man toxaguñ waaw ñenn ñi de waaw moo tax seen taarix di jaxasoo léegi mu wéy ak moom nag dem foofa ginnaaw bi nag la sëñ bi ànd ak moom ba mu am fukki at ak juróom-ñaar bi mu am fukki at ak juróom-ñaar rek la ko seexal fekk nag maam Cheikh Rafa it moom daanaka wax sëñ bi lu bari sëñ bi sa bokk yi seexal ci kenn ku mel ne maam Cheikh Anta mii ndax dama bëgg seen bokk yi ñee leen ba ñëw sa bokk yi da sëñ bi lay wax ne dama bëgg sa bokk yi ñee boo seexalee ku mel ne Cheikh Anta mii ñoom dañ ko ñee ba ñëw ndeysaan ak bëgg sëñ bi loolu it bëgg sëñ bi rek bëgg ñëpp jariñ ci mu daal di ñëw nag bi sëñ bi ñëwee Daaru Salaam ba mu am fukki at ak juróom-ñaar nag xoola ko seexale seexal gi ci li ma ci xam nit ñi dañ ko waxee nu ne waaye sëñ bi moom du seexal naan demal fabak diw ma boole la nga fabal diw dalay ñaanale nga seex moom mooy xawaat bi gën a wér waaw daa dox ba am ko ci li ma dégg man xam nga nit ñëw na lañ ko wax waaw man daa dox ba am juróom-ñeent fukki juróom-ñeent fekk sëñ bi Tuubaa loolu laa dégg waaw waaye nag maanaam ñu naan sëñ bi daa wàññi ci daara ji ci li ma dégg man ci li ma gëstu man waaw ba dëpp wut ak loolu waaw sëñ bi ñuy seexal ñëpp day wax rek tàllal ma ñaanal la nga boo génnee rek bala nga àgg sa kër waaw topp garab ba mu wee nag faaw mu seexal ko nag mu daal di tàmbali nag am barke dara lu mu yéene rek mu daal koy man ginnaaw bu mu jógee Daaru Salaam ba dem Touba la ko sor may dëkk ba waaw waaye daal di ko koy may noonu waaw seexale amaan nañ ab diggante amaan na fa diir di ndax maam Cheikh Rafal bi ko sëñ bi wàcce seexante la ko booleel ndek yóbbul ma ko ba Ndar mooy li ma leen di wax Ndar nga mu xamul kenn mu ne ko yóbbul ma ko ba foofa nga waaw wàcceel ma ko fa génn ci moom la ko booleel moo dem daal di ànd ak moom ba yéeg pom ba wàcce ko fa Cheikh Rafal fa la tàmbalee Cheikh kooke xam nga du boole kenn Ndar boo nga xam ne mu kenn nga xam ne dana ko wàcceel maam Cheikh Fall daa wàcc rek añ jot mu bëgg a yalwaan fenn déedéet fi ko yàlla di seexale boo ko maam seexante yóbbu daa wàcc fond bi rek am fu mu bëgg a yalwaan fekk ndek koo ku wéra dee nga fa koo xam ne ña ngi koy xaru mu ñëw ñu ne ko ay dongab daara bi kii mu ne man naa ko ñaanal ci sama barke sëriñ bi fekk wooyu moom jàpp nañ ne day faatu daanaka mu ñaan rek mu ne ñokkit ñëpp daal tàmbali waaye kii moom ndekki kii nii kii moom kenn xamul lu mu doon di nanga waaw ku ñu naan kuy laxasaayu kii daal moo ñëw rek daal daanaka daa dekkal nit nanga mu jeex tàmbali kooku noonu lay lijjantee mbir kooku kenn xamul lu mu doon daal maam Cheikh Fall mooy Daaru Salaam la wàcce moo tax foofu la ko suñu wàccee mooy waaw la ko wàcce léegi nag maam Cheikh Anta nag bi mu demee ba Cheikh nii maa ngi del si wax ju njëkk ji nag ba am doole nag ba mel noo xam ne kii man la léegi nag sëñ bi moom du fàtte dara de ba mu demee ba sëñ bi ñëw maa ko njëkk ci sax ci bi mu laataa dem ci géej gi rek mu am doole lool ba li mu bëgg lépp man ko
bi sëñ bi ñibbisee ci demee ci géej gi ci la ko yebal ci li ngay raaj ni ci la yebal suñ Modou Lo Dagana rek demal wal ma maam Cheikh Anta bi mu ñëwee booba fekkut mu am danti sax boo danti rek la ñuy demee waaye danti sëñ Balla Coro ñoom la jël sëñ Balla Coro sëñ Cheikh Coro benn boobu moom la jël tukkee ko ndax boo sëriñ si kenn amu ci danti ndax bi muy am danti dëgg mooy bi muy aji rek waaw mooy ginnaaw sëñ bi waaye boo ci la tukki wuy ji sëñ bi nag fekk ko Gabon am ci xaas lool nag ba mu àggee Gabon it lal bi ngeen dégg ñu naan lal bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu la ko sëñ bi joxe te bi mu ñëwee sëñ bi nee na ko Cheikh de am nga tawfeex ndax xam nga fii mu dafa sori lool fi nga ma fekk mu ne ko waaye bi ngay jub bi nga duggee dëkk bi rek sallallahu alayhi wasallam bi ngay jub fii barab bi ma nee rek moo ma xamal ne agsi nga lal bi ci la toogoon lal bu la ko may lal boobee nag moom lañ dencaale maam Anta Ndiaye bi mu fekk waaw loolu nag xam nga tawfeex la waaw tawfeex waaw moo ne la nag tawfeex la xam nga loolu lu ko yàlla defal la léegi nag la ca topp mooy bi mu demee ba am doole nag laa leen doganeel ba dégg nga makaati bi yam bindoon yu bari ci géej gi fa la ko jox ak leetar yu bari biñ demee ba ñibbisi nag ba am ba doole ji bari maam Anta Ndiaye suñu sang moom loolu moom suñu sang laa ko déedéet ba tey ci laa xam ne maam Anta Ndiaye nekk njaareem ji sax fekkee na ci lu bari waaw mu ñëw njaareem nag sëñ bi di ko leel ganaar foofu ganaar nii di ko leel ne ko am mu ne ko Mbàkke la ma doon nattale wan nga ma ko ba teg sa bët loo ne leer na ma bu yàgg nga ma ko wan sax léegi nag li ma bëgg mooy damaa bëgg a fekk sama sëriñ bi keroog la mu jegi sëñ bi léegi nag li nga ma doon wan lépp ni ma danaa la defal loolu li mu booba mu jaaxal ma lool léegi lépp leer na ci man ba doyal naa léegi nag leer nag laa bëgg fekk sama sëriñ bi waaw maa ngi sëriñ keroog sëñ bi suñu soñ wu neen sëñ bi da ko doon leel nii ganaar maa wante ñaay wane mag la boobu xam nga daa gudd fan moo li wane naa ne sëñ bi baatam du waaw mi nga mu wéy nag ci liggéey mu daal di am xaas jooju ginnaaw bi it maam si anta càqami la ne bi sëñ bi ne ci géej gi càqami foofu la sëñ coon ne fa waaw mujjoon na Daaru Salaam raat waaw ba kenn nekkatu fa sëñ bi ne ñu ñëwee njéeréem boobu nag mu ne ko faw nga sëñcat seex bala nga maa xam ne ngaa sëñcat Daaru Salaam waaw am na la ko maam Cheikh Anta tontu am na la ko sëñ bi waaye loolu duma ko wax ci rajo maam Cheikh Anta yéemu ci ne ko man de jàpp naa ne fii nii Mbàkke xam naa la ma ne li nga ma won mu won ko ne ko bala nga maa xamaat dëgg sax da ngaa def li ma la wax moo tax bi muy sëñcat Daaru Salaam boobu ñee lu mel ne xare ndax mbooloo mu bari waaw xam nga moo tax mu yaakaar ne daal sëñ bi mëni si ko weesu sëñ bi xamal ne ko bala maa xam nag da nga foofee ma la joxoon da ngay dem sëñcaat ko lañ ci waxante nag maanaam la ko sëñ bi tontu ba ñu xam ne sëñ bi du nit loolu nag xam nga du ma ko wax ci rajo waaw léegi nag kon noonu laa ci xam ci bi sëñ bi ñëwee nag ba ci mujj gi moom la sant ci boori 1926 ne ko téere yi mu móol ko mu yóbbu ko Égypte xaside yi njëkk móol yëpp ñu yaxal nga ndax moo woon sëñ bi ne ko diggo li ma la dama ne moom la jox boobu la ko jox ne maam si Anta ko wan ne ko mën nañ koy def noo xam ne du farata téere bu ne dana doon mbooloo waaw mu soog a dem nag jox ko mu yóbbu waaw moo ko leer waaw moom danaa def lu mu gis rek lu yéeme indi sëñ bi ne gànnaar it am na boo xam ne dafa dégg ñu ne sëñ bi du jëfandikoo dara xam na ko it waaye bu gànnaar ji daa rawoon nga xam day am fan du mos dara mu dem yónnee France Paris ñu utal ko bong-bong yi dàq ci bong-bong yi ci boobu mu indi mu ne sëñ bi lii de moom ginnaaw doo jëfandikoo faaw nga mos ko sëñ bi lii way seex taluma lii daal ciy def nii mu ne ko waaw da nga du nit de waaye ñun ñi nit di soxla waaw da ko xaw a Mbàkke de da nga du nit yow nii nit di ni man day fi ne ñeewantal rek képp tax mu wut lu lii wut ci xeeti bong bong yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ci neex booba mag ñoom fekkoon daal ne ku mel ne suñu affaire ñëw Alaaji bàyyi mu doon ñu ñëpp fële leen fekk seen kanam la ko doon joxe léegi bàyyi mu Alaaji mu doon ñang waaw léegi nag bi mu nekkee ci loolu
tawféex jooju mu amoon ci sëñ bi moo waral nag yàlla may ko xaas joo xam ne ni ko sëñ Abdou Khadir daa waxe rek nee na amoon na xaas ci sëñ bi joo xam ne fu mu jubee sëñ bi rek sëñ bi day ree moom sëñ Gaawaan ndax bég ci moom ak mën a ubbi waxtaanam maanaam ba nga xam ne bu nartoon fekk mën a andi jamaal ji waaw ba nga xam ne dana jamaal ji dana ñëw bu baax a baax a baax a baax yàlla may loolu yàlla may na ko ci moom amoon na cërit ci njëkk ñu bari di xam ci sëñ bi la ko ci gën a dimbali nag ba tey waajuram woowu maam si axam ndax li ma leen di wax ci net li Cheikh Mbacke sëñ Mbacke Anta moom waxuma dara daa xewagut waaye bi sëñ bi ñibbisi bi sëñ bi maam Anta Sandi li waaj a wàcc ca Mbacke Kajoor bi ñuy wax te maam Anta Ndiaye di ko dégg loola moom boobu moom maam Anta Ndiaye kumpaam xam nga dañ na ci moom dañ na waaw daal ne xam ne maam Anta Sandi li mu xam ci moom ku muy dénk boppam kooku moom amul lu ñuy laajati ci moom dara kon moo tax mu ne ko bi sëñ bi bi sëñ bi Maam Mor Anta Sali làqoo rek mu ne ko bu la kenn njëkk ci kii daal di waaw daal di ñëw nag daal di taxaw ak moom nangu ko tërbiwu it bu baax a baax a baax yàlla defal ko ci tawfeex nag booba lu mu am jox ko Maam Anta Njaay yàlla jox ko mu wërsëg lool mooy lu sëñ bi wax ne soxla na waa nañ ko rek bu ko seex yéegee maam seexante yéegee rek daal gaaw lijjanti ko waaw noonu la de yoon jëm boo nag la ko sëñ war lool loo xam ne ci maxtu mi la ko maam seexante def ne man sama mbir yéwén na ba na fi ndax sëñ bi li ma war lool ci nag woowu ngay wax sëñ bi da ko bindal dara war lool ko ci àdduna ak àllaaxira nag mu def ko ci maxtu mi waaw sëñ bi moom loo ne xam nag loo ne maanaam arajulul munasib fil makaanil munasib la xam waaw lu ne kam ci yónni ka nga xam ne bu ko ci yónnee dana fees ndab dana fees barab ba fu ne xam na ko te kooku rek la ci yónni noonu la mépp mbiram ndax yàlla da ko xamal lépp waaw man loo ko lépp ci ndimbalu lu ko yàlla dimbalee moom sëñ bi moo tax loolu yooyu yëpp lépp lu sëñ bi defal boppam rek doone wërtoon a def lii faw nga ci gis ne ay nattaay ijaab yi rek lay jur waaye doo ci lépp lu bàyyi ko ci moom wala lépp lu mu xalaatal boppam ba tër ko doo dem ba mu yàgg nga gis ci natiija salbiya waaw loolu la ko yàlla may ñoom sëñ bi dem ci géej gi ke ñoom ba bàyyee maam Cheikh maam Thierno njaboot gi ñoom it la leen war ci taxawaay bi ñoom ñoo àndoon ñoom ñëpp di ko def nag di ko def ba ku ne yéeg ne sëñ bi mi ngi nii rek waaye soriwuñu ñëpp it gëmee ko noonu di ko jëfin lu war rek ñu dem yit ko maam Thierno ba kër gi dara taxawu ci njaboot gi dara ak tumuranke mus fi am waaw te booba tubaab yi xeex bu métti la ñuy def ko ndax tubaab naka jekk ni mu baaxoo mooy lu mu jàpp ne bu bëggee sànq nit maanaam bu jàppee ne sànq na ko ba noppi comme gisaan nga mel ne da ngaa bëgg a yëkkati loola rek ñu mere la ñu bëgg a dal ci kaw waaw te ségu gi moom ba sëñ bi laataa dem ci géej gi la ko waxoon ne ko bis booy dem boobee mu ne Mbàkke Kajoor te ba mu seetee maam As Kamara ba mu ci jógee rek la ne maam Cheikh Anta lii am na ci lam yoroon ci maam As Kamara am na lu mu may maam Thierno am ci loo xam ne maam Cheikh Anta la ko may ne ko yow bis booy dajeeg noon yi na nga fab lii yóbbuloo ko kon kooku te boobu sëñ baa ngi Mbàkke Kajoor. sëñ Abdou Khadir da xalaat moom da bëggoon sëñ Gaawaan. waaw moom da ko bëggoon rek da ko bëggoon nee na at mi mu gënee àddina mbooloo la ko tuddee moom la ko sëñ Gaawaan tuddee Abdou Khadir Diop mu ci Touba ca la bokk sëñ Abdou Khadir nee na bi ma gënee àddina rek mbooloo la ma tuddee ci at mi ngir cofeel gu mu am ci man waaye moom it nag mu cofeel lii ma leen ci nett bari na joxoon ci mu laa ko déggee waaw dama leen ak ba tay ki
ak wilaaya moom seere na ko ba tey Sëñ Abdou Khadir ko waaw moo ko seere seen wilaaya ak maam Cheikh waaw Cheikh Anta te yombalul loolu bokkut moom yombalul loolu ngan gi moom bi sëñ bi ñibbisi bi sëñ bi ne ci géej gi naka jekk dara booba moom mi ngi way ci xasida yi foo gis mu ne ilaa Daaru Salaam yi maa ngi ñaan yàlla muy delloo mu Daaru Salaam mu xasida yi géej gi bari na ci lool bi mu demee bay waaji ñëw mu ubbiwaatu kaamil ne naa li si xaar yem ci wallaahu yad'u ilaa Daaru Salaam mu daal di ñëw nag wàcce Ndar di dox jëm si fii ba agsi ci yoon bi soog a yónnee ci maam Cheikh Anta ne ko foofu ci yow laa jëm si daal yabal sëñ Omar Gueye mu yanu bagage yi ne ko na ac neen maam Cheikh Anta nag maa ngi fekk yanul gaal yi gaaw mu daal di ay bis am na fa ay bis yoo xam ne la tàmbalee ca la gën a tuuti bët bu set xeet wu am rek maam Cheikh Anta da koy defar ba kenn xam ba kenn du xam lim ba waaw ba mu doy rek mag ñi dañ koy wax fukki nag ak juróom fukki bu ak juróom ak fukki nang waaye maanaam loolu lañ ci mënoon xam rek waaye daal day rey ba du gis ba ci mujj ga nag mu soog ne damay rey nit ndax ganaleeku sëñ bi muy kooku mu laay Camara la tudd mu ne bu dem ba tër ko ñuy wax ko sëñ mu ne ko ëpp naa def moo ko damay sant bi loolu amul nag laay Camara nangu lool mu daal di fam laay may ko Maam Mor Jaara wakullahi min wa antum bi xeyrin wassalaamu aleykum wa rahmatulah laka daaru salaami rabbi wa tuuba liyakun rabbi fi ma sauduni